ak jàmm fii ci diwaanu Touba Firdawsi waa kër Serigne Mamadou Lamine Gaye Firdawsi lépp loo leen bëgg am na fii ci diwaanu Touba Firdawsi tur wa rek ëmb na lépp kaamil alquranul karim façon mool boo ca bëgg am na fii xasiday Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul façon mool boo ca bëgg am na fii si Touba bu ne karo xel yëpp day dem si Touba xewal karo moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllu liggéey bu xarañ karo yu baax karo yu dëgër ànd ak jamono mën a résister mbooleem température ay karo sol 40 sur 40 30 sur 30 grès poli 40 sur 40 60 sur 60 am na ay grès émail 30 sur 30 40 sur 40 lii lépp doon ay xewal société Touba xewal karo wuy na turam xoolal ma lii si ay karo faïence 20 sur 30 25 sur 40 25 sur 37 Inde 30 sur 60 30 sur 45 ay jumtukaay yu mucc ayib lu su mel ni ay pâte de verre pour ay décoration ay baguette angle baguette milieu baguette escalier. dal leen ak jàmm fii ci Guy Mbind BTP waa kër Serigne Abo Mbacke moom Serigne Sidil Muxtaar lépp loo leen bëgg ci wàllu matériel de construction xeer fer lépp loo leen ci bëgg ci ay tonnes yegsil fii ci Guy Mbind BTP waa kër Serigne Abo Mbacke moom Serigne Sidil Muxtaar BTP vous présente le béton basalte pour la construction des routes des bâtiments am nañu béton basalte bii nga xam ne mooy bàyyikoo foofee ca Ngunjaan ak basalte blanc bii nga xam ne mooy bàyyikoo ca Bandia ci bépp catégorie am nañu ba tey béton sélecté spécialement fabriqué pour les constructions képp ku bëgg tabax sa kër soxla ci xeer fer béton yegsi fii ci Guy Mbind BTP et tout venant pour la construction des routes. Maktabatu Daaru Minan xasaayid mbokk yi nekk fii si Touba Daaru Minan kër Serigne Bassirou Mbacke jàkkaarloog jumaa ji mbokk yi Serigne Moustapha Dieng di bindikatu alquranul karim ak xasaayid doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi te it moo njëkkit moon xasaayid en couleur ci biir Sénégal moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet am na bind bu tas amit bind bu def fanweeri xaaj. Bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction nekk ci dëkk bu sell bii di Touba jàkkaarloo ak marché Daaru Xuddoos waaw kër gi moo jaaxal gaay li ko waral lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment fiñ ciy fël amul feneen fudul fii bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax xam nañ ko rawatina lu jëm ci wàllu karo waaw moo xam muy karasol wala faïence grès salam poli bépp xeet bu ngeen bëgg. gannaaw bañ ko ràññee ci ay xaral ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre kon yéen architectes yi décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yi liggéey ci aluminium daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di sant sunu boroom may yu yaatu yi boroom may yu yaatu yi nag boo ko déggee mooy ki nga xam ne lu waay am moo ko ko jox te soxlaalul kenn dara lu tolloog fukki fan ci ginnaaw wan nanu boppam ne mooy ki nga xam ne moo fi nekkoon naka jekk te moo fiy des bokk yi bu ñu seetee fukki fan yi weesu rek li génn àdduna ci ñuñ xam ñoo xam ne ku ci nekk da daan joxañ muy dog ñii jiite woon nañu ay réew ñii yor ci xam-xam loo xam ne ku ko jële ci ñoom danga naan lu wér la ba mu jaral la lu nekk li ñuy siiw nag ñi ci am téeméeri at bariwut am na ci ñoo xam ne sax ay nit yi diine lañ waaye li ci gën a yéeme it ci ne yàlla rek ku am moo ko jox ci biir fukki fan yi itam am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen nguur ga ñoroon te ñi ngi dund kon boog lañ ca mën a jànge mooy fukki fan yooyu
li ci xew suñu boroom waxoon na ko bu yàgg newoon na ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen nit ñi yàlla moo leen bind def leen ay góor ak jigéen def leen ay giir yu wuute ak xeet ngeen dëkk ci réew yu soree loolu teewu leen a bokk gi ñu doon waxtaanee gi ñu fa doon fàttalante bu yàggutoo waaye nee na dafa wuutale xeet yi rek ngir ku nekk gis sa moroom man koo ràññee xanaa yow waa diw nga waa nàngam nga ne waaw ak bokk tàmbali fa juddoo gannaaw bu ñu xamante waaye ne loolu lépp am na solo waaye li gën a am solo te mat a fëx wutaliku mooy kenn ku nekk teg tànkam ci taqwallah ragal yàlla ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem yàlla man mi nga xam ne moo xam li ngeen xam te ba noppi xam loo xam ne xamagu leen ko nee na ragal yàlla moom ci biir ak ci bitti kuy tukki dana wut ab yóbbal waaye moo yóbbal bi gën fi nit di jëm ëllëg moom rek moo fa am njariñ moo xam muy bàmmeel mi mu jëkk a jaar wala bu ñu génnee ci bàmmeel ba yàlla dañu àtte ci yërmandeem te ba ñoo àtte ci maandoo nee na bisu mu noonee boo xam ne amoon fi aw tur doon marja ci xam-xam amu fa njariñ bu amee njariñ it la cay am njariñ mooy jëfe woon xam-xam ba rek waaye nee na bis bu ñëwee ay fonction yu kawe ñu di ko lim naan jaar na fii jaar na faa itam amu fa njariñ waaye lu nit dencoon it mun a gàññ ku ne xam ko it amu fa njariñ waaye bu ñu demee ci alxuraan day wax ne loolu lépp mi ngi jaar ci seeni nopp di jàll ngeen di ko gis ak seeni gët waaye téewulee na mel ne ku nekk ci nga ment nga xam ne bu ñu ne ko jugal tëri mu wutali mbedd ma te moo ne dem la bëgg waaye daa mel ne xamut fu mu jëm ndax ay nelaw ko jàpp am ñoo xam ne nelaw jàpp leen nga ment yàlla du ci bindal kenn bakkaar waaye am na ñoo xam ne la leen teg nga ment la ñi kayang yi kenn du wax lu dugg seen nopp duñ gis lu leen yéem ñoo ko teg seen bopp ndax dañoo màndi ci lu yàlla ne bu ca kenn màndi mu wax ci alxuraan ne bis bu set bis pénc di leen gën a jege ni mu leen di gën a jege mooy ñi ngeen xamoon dañuy wàññi ko par benn te lu mu yàgg-yàgg yéen a cay topp waaye téewul kenn ku nekk nuur ca la nekkoon saa bu ab xew-xew jàllee ñu yéem ko rek delluwaat ca pamañ nekkoon defe na ñoom duñ ca bokk moo tax léeg-léeg war nañu laaj suñu bopp ci xew-xew yu nu mel fii mënees na fee lim lu ëpp ab lim bu takku ci ñu yilifoon ay réew faatu ci fukki fan ak juróom yi weesu rek mënees na cay lim woroomi xam-xam yoo xam ne tudd naa ko léegi ay maraajan lañ danga naan ci diw laa ko jële gëm ne diw lu mu wax rek wér na te doonte doon na sa góorgóorlu waaye ñooñu nu ñu leen di xàmmee ki nga xam ne dañoo yëngatu kese te àdduna tax koo jóg doonte ab jullit la ak ki nga xam ne dañoo yëngatu lu néew te def jullit te musta jaar ci yooyu yenn tegoon tànkam ci lu man ci li yàlla digle woon ak lim tere mu moytu ko bàyyi ko am na lu leen wutale ki ma mujj a wax nga xam ne moom mën na fee ne ba jóge fi te kenn du ko xam waaye ay jéegoom la muy néew ma ngi ko tegoon ci yàlla digle lii di ca dox nam ca mën a doxe fas yéene jëm àgg ca fañ nañ ko war a defe te kenn du ko gis ci lu ñuy tere ñooñu mooy ñi gëmoon ne bis dana ñëw yàlla rek moo yar kàddu gi laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qala sawaba yàlla na insha allah boole waaye mooy ñi nga xam ne bu seenug ruur di rootit nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim dañuy tàmbalee gis luy dal seenum xel ci wet gu nekk nga xam ne lii dañ ci mën a teg seen loxo lii bu ñu xoolee ci kanam gis ko lii bu ñu xoolee ci ginnaaw gis ko bu ñu xoolee wet ñaari wet dañu am gis ko bu ñu xoolee ci kaw ak suuf gis ko
yal nañu ci yàlla boole. ñooñu gëmoon itam ne fallaahu huwal waliy wa huwa yuhyil mawta, waaye ñoo gëmoon nit ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu aleykum xafaza. yal nañu ci yàlla boole. waaye ñi ci des nag fi ñu dugg nga xam ne seen yëngutub àdduna doonte am nañ juróom-ñetti fukki at ak ñett, ñii am juróom-ñaar fukk ak ñaar, ñii am juróom-benn fukk ak juróom-benn, ñii am juróom-ñaar fukk ak ñett, seen bu yëngatu mosu ñoo xëy ci lu dul tàmbalee ci àdduna képp yam ci àdduna. lu baax la nag ndax seen liggéey boobee du ñàkk ñu koy jariñoo, waaye ñoom foofu rek lañ gisoon di ci yëngu ba màggat ba folliku jeexal. yàlla mi fiy jëlee nit ñi jël leen fi ni mu fiy jëlee baadoole ya njilifoon di leen digal ñuy def, wala ku defut ab yar daal ci kawam tëral rek taxaw ku nekk di wax naan lii laa am na ci ñoo xam ne dañuy wax dëgg la, am na ci ñoo xam ne la ñuy wax du dëgg te du ko mën a weddi. lañ koy waxal ne doon na ko def ci lu baax dana ko wóor ne du dëgg, ndax lii firnde ne day dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki buñ ko dencee bay dem ñam mujjee jóg day dégg seen dàll yi muy kottas kottas yi dem, mu ne bëreet du mën a jóg. kon boog foofa fu mat bàyyi xel la ci jullit, rawati nag jamono war koo waar. buñ ko nee ku jiite woon am réew lañ tëral nii ci kaw suuf si ku ne mën a dem laal ko, te am na ñoo xam ne sax dawuñ leen may ñu di ko xool. su xoolee bare ñu ne looy waaj jëmal ne taxawal ne tuuti. loolu bokk yi ku mu warul dara du ko waar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon rasul maali maarifatullah, capital dëgg mooy di jéem a xam suñu borom ba yàlla wan la tuuti nga topp jéego yooya. fa yàlla wane nag cib jullit yow mën a xam mooy teg tànk ci digal yi di bàyyi tere. waaye nag bokk yi ñooñu li ci mat a waaroo dëgg mooy kenn ku nekk ci ñaari kuréel yooyu yàlla nee na lu leen laaj lu ngeen yoroon bi ngeen di dund. in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abda, wala in kullun, ñaar yépp am na. kenn ku ci nekk nu mu mën a toll ci gëti nit ñi ne ko yàlla di jàppe mooy ab jaamam képp. te firnde ji lu leer la, am na ñoo xam ne lañ yoroon ñàkk nañ ko, yàlla wéy di doon kam doonoon. am ñoo xam ne ñi ngi ko yoreeli, ñoo ngi nag ñoo mat a waxal ñu xam ne balaa yàgg ku si néew yëf yi da leen a dab rek, dund nañ ab diir mu doon ko yor. danañ bu fekkee fekk na leen ñuy dund te yor ko mën nañu fa yàggaat lool ñàkk ko mu ne ci yeneen i yoxo yem jëkkoon a nekk laata ñu see jot ak yemi jëmaat yàlla xam ne lépp, te su boobaa yàlla rek a fi nekk. ña wéeru ci yàlla moom duñ jaaxle ci dara. moo tax ab jullit saa bu xew-xew yu mel noonu xewee mu gis ay ponkal di daanu, ñii di boroomi xam-xam, lañ xamoon moom dañ koy yóbbaale, luñ ca bindoon wala ñu waxuñ ko woon dem nañoo ak moom, yàlla rekk xam. mu des nag am na lu ñu ci doon def, ndax xam-xam ba danañ ci gindi nit ñi, lépp lu baax la woon wala moom lañ ci yéene woon bañ koy wut, wala boog ñeent yiñ sëñ bi bind ci ab téere maxaaliqu niiraan wala tasawudu shubaan ne kuy wuti xam-xam na ca fas benn: awaluha alxuruj min dalaal benn, wa thani nafu xalqi sil jalaali, thaalisuha al ixyaau lil ulumi wal amalu rabiu bil maalum. muy wuti xam-xam ngir tàggoog ñàkk xam rek, loolu du neen ndax am na ci yooyu ku xam du ko sañ a def. ñaareel ba mu yéene bu wuti xam-xam ba am ko tàggoo ko ñàkk xam, mu fës ci yéene jariñ mbindee fi suñu borom yi. kon xam-xam bu ne warees na ko mën a jàngi buy jariñ mbindee fi
xalq sil jëlaal ñii di jàng lu jëriñ nit ñii di jàng jur gi ñii di jàng gàncax gi ak garab yi ak asamaan seeg suuf si. ñetteel ba mooy fexe ba bokk ñi ci bàyyi xam-xam di dund yàlla nay bu am njariñ nag. ñeenteel ba mooy luñ ne di su ko def bu fekkee defu ko woon tàmbali ko woon a def ca saasa mu fas yéene du ko def mukk su dee lu mu defa gutoon la ñu ne dañ koy def mu tàmbali ko def fa saasa. sëñ bi biñ ko ne bi ko maam Jaara ne mag ñu jëkk ña ñu baax ña daanañ fanaan ne julli ba bët set tatajaafa junubuhum an al-madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun booba fukki at yu teg tuuti la am waaye fa saasa la tàmbali booba ma nga Poroxaan ma nekk ko na ko gaa yi defee waaye dana def kam kàttanam ba ma nelaw dikk mu nelaw kon noonu la si di wuti xam-xam waaye xam-xam bu ne gàññi boo xam ne bii kaggu yi lu mu rëy rëy soo demee dafa fekk qaala Allahu qaala Rasuul xam-xam ëpp na ko njariñ nag donte xam-xam du génn ñeenti xeet yooyu moo tax ñun ñuy dund te di jullit lu mel noonu war na nuy waar bu baax suñ ko gisee ñu tuub ba xam lañ doon def baax na wala baaxut te xam ne kii fi mujj doomu la ñuy mujj saa su ne ñu misaal ko bokk yi koo xam ne fu ma saan jéem kum taseel da ngay wàcc dañ lay wàcc yoon wi bala ñoo xam yow la kan moom kooko jàll na bu yàgg lu dox lu bëgg a dox digganteem ak jàll it dinañ jaar ci kaw loolu jàll ñoom ba noppi door a xam lu mu doon loolu nag bokk yi cër bu rëy la bu yàlla cëral doomu aadama karaama wa laqad karramna bani aadama jooje mu waxoon dana ca feeñ bu wér ndax boo seetloo sa bopp doo xam loo gën a nit ñi bañ leen di wàcc tali bi wala yoon wi yow ngay jàll doo xam lu tax ñuy wàcc fañ toogoon nga di fa toog doo xam lu tax lu neex a xool wala lu baax lu nekk yow lañ cee jëkk yit ba noppi doo ko wér ñi ci des loolu nag dafa war a daw aw yaram daa war a daw aw yaram ngay geesu sa ginnaaw bu baax boo def jullit dëgg-dëgg nag tuub ngay dëkke ndax dañuy seet lu baax rek ñu jox la ko waaye dangaa war di tuub saa soo ca lekkee ne li ma lekk xawma lu mu doon yàlla tuub naa te boo ca jógee ngay segg nag bu baax a baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na ku tuub ba noppi ak naafilaa ngi goo xam ne ku ko saxal dana la amal njariñ ëllëg ak koo mën a doon ne day leen baril asalaatu ala nabi ndigalul suñu borom la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nee na ku bari lu mu ko def ci ak dundam bis bu faatoo yàlla dana digal mbooleem mbindeefam yépp ñu naan yàlla na nga jégal diw yàlla na nga jégal diw nag kenn jombut kenn ndax am na loolu nit def na ko yëg ko ak loo xam ne def na ko te yëgu ko ñi fi bàyyi gannaaw yàlla jégale diw yàlla jégale diw ku ne soxla na ko akthiru min alsalaati alayya fa man akthara alsalaata alayya fi xayaatihi amara allahu jamia maxluqaatihi an yastaghfira allahu lahu ba'da mawtihi ak akthiru min alsalaati alayya fa innaha nuurun fi alqabr wa nuurun ala alsiraat wa nuurun fi aljanna kon yàlla nu yàlla defal dégg topp te delloo si nu suñuy xel ndax lu ne am njàngale la bokk yi ku war a dem daa matal rekk dégg-dégg bu gàtt la saa bu mbooloo mi baree bañ yeewi kenn yeewi ko mooy danga koy bàyyi mu dem nga war a wàññi ko dem ci sa yitte bu ku nekk doon tuumaal boppam ne moom moo cay topp yëf yi duñu perte waaye ku yor ab cërit saa bu déggee ku ko ñàkk war naa jàpp ne moom moo cay topp mu gën a rafetal aw doxinam cër ba nag mën na doon cërub àdduna bu tàmbalee àdduna yem àdduna kese te yàlla di ko àtte ëllëg cër bu tàmbalee àdduna yem àdduna waaye yàlla da koy àtte ëllëg ak ña ko joxoon waaye bu dee cër boo xam ne diine lañ ko joxee nit ki it rawate ca moom kooku moom wërta juum wërta xam baatub juum naa li ñuy wax ci politique naan man nga ne
xawma ko woon waaye doone bett na ma ku yàlla fal ci diine moom moo ci raw moom alquran leeralal na ko lépp yawma tubla sarair fama lahu min quwatin wala nasir wassamai dati raja wal ardi dati sada loolu bokk yi ku ko fekk da nga tiititee nga ñoo xam ne ji crise cardiaque moo koy rey suuf su ne xacc ne tàcc xar bu ci nekk yaatuwaay ba kenn mënu ko jéggi te xóotaay ba da ngay xool ba sa bët yem yàlla noonu yàlla musal ca loolu di ko fekk waaye ku diine fal moom wurut ne dama juum mukk donte mook ñun la yàlla boole waaye nag bu ñu yàlla boolee njuumte it ñi topp ci ginnaaw war nañoo am way gu toll ne buy juum ñu ne ko yaa ngi juum moom Cerno Birahim saa su nañu fàttaliku doon na julli aw waxtu woo xam ne daal nit ki dafa war a taaya jógaat kon du julli suba mu war a taaya jóg taxaw ñu ne subhanallah mën na am dégg ko wala rakk bi fasu na ba noppi mbooloo ma topp ci moom bañ sëlmal mu ne ana ko doon wax subhanallah ilhaaxan ñu joxoñ ko ne ko kii la mu ne ñokket dugg ca biir jox ko mbubb mu baax ak la muy àndal lépp ne ko waaw góor yow de bis ni ko tey diggal naa la bu toppati ci ginnaaw ko dul juum daan ne leen ku ci way di toppati la mu koy toppe na xam lu mu doon ba buy juum mu ne ko yaa ngi juum ndax bu ko bàyyee mu yàq ko yëpp ñëppay bokk yàq la am na kilifa gu ñuy wax Serigne Hadassi daa am ñu fa jaar di ay ndaw mu ne leen ndax julli ngeen takkusaan ñu ne ko julleeguñ ko de mu ne dox leen di julli ku ci waajagul waaj ñooñu ne ko waaj nañ mu tànn ca ndaw ya kenn ne ko doxal koo ko gis mag gam doon ak jàngalekatu alxuraan ba xam-xam mam doon mu bëgg a gàntu mu ne ko boo noppee dinaa la wax ba mu noppee mu ne ko mag ak ndaw suñ maasee xam mbir mënandoo ko na mag ma jiital ndaw la ndax bu ko nar a yàq mu ne ko yaa ngi koy yàq waaye bu ñu jiitalee mag ma bu ko nar a yàq it am na luy tee ndaw ña wax ko kon saa bu xew-xew bi ma ni amee bis di wax du ñu bàyyi mag ak ndaw ñëpp la ñu koy boole waaye kon jot na sëkk ñu jox ndaw ñi nga xam ne bu ñu leen tàggatee danañ xam danañ man ñu di leen jiital topp ci seen ginnaaw fu mu nar a kii nga ne ko jëmal ndaje wala jëmmal càmmooñ yàlla na yàlla dafa dëgg topp te mu seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina jaaxle jeex na lépp luy décoration ci bépp xeetu verre C3S moo ci mën soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon suñu machine moo ci gaaw soo leen di monter ay balcon rampe baie vitrée wala façade verre suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi verre bu munti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noonu ko bëggee C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay C3S am na ca Yaraax Soprim Pikine Kër Massar Thiès Touba Louga Saint-Louis Kaolack Ziguinchor Ourossogui Tambacounda woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s. xoolal yii rouleau moo xam muy Chapni Chape Grain Pax Ali xoolal yii cabine de douche yu taaru kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment mbokk yi li duuf ci nag wi xajul ci cin li robinet mélangeur lépp lu jëm ci wàllu bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction ci Touba Daaru Xudoos jàkkaarloo ak marché bi waaw woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44
bâtiment plus import export waaw. mbokk yi bu ngeen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 76 665 20 25 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88 maktabatu Daaru Minan xasayit ci Touba si mbooleem maktab yi rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan kër Serigne Bassirou jàkkaarloog jumaa ji lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil xasayit ak mbooleem it jumtukaay ngir seen diine yemb na fii gaaw leen gaaw mbokk yi njàqare jeex na ak société Touba xewal karo seen place yaa ngi fii si Touba bu ngeen ñëwee si Touba Ndam moo dend ak station Elton bi gérant bi di Moustapha Kébé woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41 am na beneen place bu nekk si Touba 28 jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr gérant bi di Ibrahima Kébé wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Boussa Dieng wooteel si 77 502 13 33 76 502 13 33 gérant bi di Moustapha Kébé société Touba xewal karo indil leen lépp pour aju si wàllu karo wàllu tuile boole kook location de camion lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex ba ci sax boo bëggee ñu envoyé le son jaay la carte mémoire wala clé USB lem am na fi jaaro axiixa original am na fi barab bii daal lay dëgg mooy dara manqué wu fa ña nga nekk foofee ci Touba grande mosquée en face kër Serigne Abdou Lahad Mbacké ci wetu kër Serigne El Hadji Bara Fallilou ci yoon wa jëm marché Ocass gérant ba di Serigne Cheikh Fall jokkool ak ñoom ci 77 528 10 82 wala 76 347 76 09 wala ci 76 632 40 11 Touba Firdawsi foofee rek la ku fa dugg sa aajo faju dañuy jaay en gros di jaay détail kuy mbindi BTP am nañu place fii ci Xombal ak ci Dakar waaye fu ngeen mën di nekk ci même réew mën nañu leen defal li nga xam ne mooy sa livraison gérant ba di Fallou Samb taalibe Serigne Sidi Muxtar Mbacké waaye nag ànd ci ak ki nga xam ne moo di Dame Fall taalibe Serigne Babacar Sy jokkool ak ñoom ci 77 269 05 78 wala 76 598 41 20 kuy mbindi BTP waa kër Serigne Abo Mbacké moom Serigne Sidi Muxtar foofee rek la katan ko jol makamati daram yamu am la yàlla fab yu ni mel jagleel Serigne Bara ak Rafah TV ñëppay dañ agréer